bu leen fàtte tamit ne Fouta Mata Ndiaye Tampico moom fu mu romb jom da koy roy naan takk na bracelet Sonko mu ngay tagg Sonko lu neex. vision laa fanaan dama feebar mais dañ ma téye ci panel yëpp parce que ci laa bokk dama bokk ci panel yëpp panel Fouta yëpp lu ne ñu ngi koy wax lu ne ñu ngi koy wax donc mënu ma woon a ñàkk bañ a génn waaye bi ma génne aussi ma xam ne région de Matam am na li nga xamante ne mooy bus yi damay santaat yàlla bu baax koo xam ne kon mii man fi ma teg sama tànk fii la te man xamoon naa ne ñii nga xam ne ñoo yëg ngànk nguur bi ñëpp lañu bokkal dañu ànd ak 13 régions bàyyi benn région amul sax sens manipulation bi nag ça ne va pas passer donte nag benn baat laa fi ma toll aw ma kenn ku ma jàppale ndax benn caq du yëngu benn lam du yëngu man kenn naa képp ñëpp jàpp nañ ne maa ngi Pastef je suis pas Pastef mais Pastef samay xarit lañ samay doomu ndey lañ te nii laay yàggee ak yéen nii laay deewee ak yéen ñaanatuma yàlla ñuy amati inquiétation noonu lañ koy waxee ñaanatuma ko yàlla ñaanatuma yàlla may wax lu ma doomu adama di xeebatee bugguma ko damaa jël yoon bu bees ma nekk sama yoon mais démb ba tey benn feebar na ñaar nga dugg ci ay panel muy sa panel waa réew man xeexaluma sama kër yaay xeexaluma sama kër baay man Fuuta laay xeexal mais tey jii dara xew ñu topp la naan am complice nga wax la lu wax ju ñaaw june topp dak tey tukulóor kaay ma xamal la bu xësee ba am connexion 2000 francs am nga problème dara bu amee ñoom dañoo foog ne man damaa bokk ci nguur gi wala dama ci am nombal tànk wala man damaa toogal nguur gi fii di nekk du solo ni robu avocat lu ne yëkk nañ ma ko ci panel am na ay audio yoo xam ne jomm naa koo teg fii lu ne yëkk nañ ma ko ci panel comme si man la El Malick Ndiaye teg dama kaay wax ma ban bii say dem ak ban bis du dem waaye nag yàlla baax na sama yoon bii xam naa ne dina metti lool te dinaa wét lool ci yoon bi ndax yoonu dëgg day bari jam-jam bari faqatal te di nga wét loolu ci yoon bi ndax doo gis ko la gunge même boo amee ñaar ak ñett ñu la gunge fa lay yem waaye yoonu fen ak yoonu manipulation ñëppay daw ñëw ci yow mais yoon bi ma nekk donte metti na lool nag metti na lool sax metti na lool mais maa ngi wàcc yàlla min def dootu gisati samay rongañ sama souffrance min def dootu ko gisati je vais souffrir en silence te ma muñ la ko yàlla te xam ne nag yàgg-yàgg yéen waa région de Matam yéen ñi ma xeexal démb xeexal leen barki démb xeexal leen tey yéen ñi taxaw tey di ma dénigré yéenay taxawaat di ma sant di ma gërëm ndax déggoo fer fu Fouta Tampi toog ne sama kër baay nii wala sama kër ndey nii wala man lu ma wax région de Matam laay wax te nu ma mel région de Matam la bi may jóg di xeexal région de Matam kenn fekkuma ci maa jóg may jigéen xeex région de Matam tey jii tey bu région de Matam demee ba xam luy revendication c'est grâce à Fouta Tampi mosu leen woon xam luy revendication bi ma jógee ne damay revendiquer ñëpp dañoo dal sama kaw ne ana jigéen xaar pulaar naa leen taxaw di revendiquer bi mais sama revendication am na cause tey ndax tey ji ñaata mouvement tey ñoo juddu biir Fouta c'est grâce à moi kon yéen man Fouta man wàccoon naa ak yéen a des ak man tey jii bu ngeen demee ba dara am man moomuma biis man joxewuma biis man laajuñu ma fan nga dëkk ban biis lañ lay jox joxuma biis joxuñu ma biis ngeen mën a taxaw dama xas dama wax lu n'importe quoi comme si que man duma nit comme si que man awma xol wala awma yëg-yëg mais nag amul problème yéen rek ma ko sañ a def sama waa région yéen rek yéen a ma sañ a def yenn yi te loolu ma def dama koy nangu beneen bi mooy te ngeen may woo ama booba tey ñu ngi lay déglu waxoo ñu dara awma kenn ku may wax lenn chacun est libre chacun est libre wax naa ko nee naa après tey si guddi dinaa ko def vocal si sama panel yi chacun est libre d'aller où il veut ku nekk ci yéen
néew ma kenn na toog xaar ma néew ma kenn dama lay promettre lii wala lii yéen ñi àndoon ak man ànd ak man àndu ngor ànd ak man àndu jullite ànd ak man dooleel ma ba bu ma taxawee région de Matam boo gisee tey ministre yi di daw di dem région de Matam te ku ciy dem foog nga woo ma mobiliser la c'est parce que yéen waa Matam yéen a ma dooleel mais nag tey jii nii man damaa toog maa ngi liggéey sama liggéey du ma tënk kenn tënkuma kenit képp koo xamante ne gis nga ku la doy gis nga fa la neex gis nga ku la wóolu demal ànd ak moom waxuma kenn àndal ak kii wala kay ànd ak kii wala demal ànd ak kii sama wax na leer ma ne waxuma kenn kay ànd ak Pastef ak wala kay ànd ak Bougane Gueye Dany wala kay ànd ak Youssou Ndour rek wala kay ànd ak APR waxuma ko kenn ay seeni mag bopp ngeen dangeen àndoon ak man boobu ñu ngi ci APR ne ngeen dangeen di toog déglu ma ne man du ma jëlal kenn décision ci place am man sama bopp laa xam maa ngi sama yoon maa ngi liggéey yéen ñi àndoon man démb ak barki démb képp koo xamante ne gis nga ku la doy gis nga koo wóolu ak ku mu mënti doon demal nga ànd ak moom yeewi naa leen képp nag région de Matam yeewi naa leen man yeewi naa leen new ma kenn aussi mu ne ma yow laay xaar nga wax ma fooy dem dew ma fenn bokkuma benn parti ànduma ak benn politicien sama bopp laa àndal fi ma toog nii encore une fois bokkuma fenn ànduma ak benn parti dooleluma benn politicien sama bopp laay doole képp koo xam ne gis nga lu la doy gis nga ki nga wóolu gis nga koo xam ne gëm nga ne mën ngaa ànd ak moom demal nga ànd ak moom ku mu mënti doon bu kenn tamit yàq samay wax ne Fouta Tampi nee na ay nitam nañu dem ànd ak diw wala nañu ànd ak diw je dis je persiste et je signe ma ne man ànduma ak benn politicien bokkuma benn parti tranché wu ma fenn bàyyi naa APR sama mbiru bopp laa ne képp ci yéen koo xamante ne ñii àndoon ak man koo leen bëgg a àndal ku leen wóolu ku leen doy dem leen ngeen ànd ak moom yeewi naa leen yéen ñëpp jarul nit di ma woo ne ma lii wala lii ma ne ay mag yi jëmm ngeen mineur newu ci groupe bi sama groupe bi benn mineur newu ci sama groupe bi kenn koo xamante ne mankankunkaa nga nekk ko ci ay responsable ci nekk ay paa a ci nekk ay kilifa ci nekk ay ñu bëgg seen réew ci nekk ma ne yéen bés boo leen xoolee ku leen doy ak fu mu leen neexee jarul ngeen may woo di ma tàggu ndax maa yéen du contrat maa yéen du CDI maa yéen bëgg Matam ànd ak waa Matam di liggéeyal waa Matam ngeen gis ma bëgg ma doyloo ma ñu def ay panel ñu nekk ci lu xew muy Moussa Bocar Thiam yoo bu ñuy dem woo ma woo leen il suffit que ñu def ko ci panel yéen ñëpp ngeen génn ñu dem def li ñu war a def mais nag tey jii laa leen wax man yeewi naa leen yéen ñëpp ku waaye bëgg fooy dem ak ku la doy demal maa ngi jéggalu ñëpp nag di baalu àq ñëpp amaana war ma ko mën a wax fii mais dama koy wax fii mais après dinaa ko wax ci groupe yi dinaa ko def vocal maa ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp di leen ñaan ci barke tabaski bu tedd bi ñu jëm bu fekkee rek am naa kenn rek koo xam ne tooñ naa la ba nga am lu la metti